waaw mbër xanaa xamuloo mbër dina ñëw ci làmb toog ne teg mbër mi di sabar yi mais mu ngi calcul nan laay benn stratégie laa war a teg ba daan kii xanaa xamuloo sa biir communication rek daan nan la avant làmb ci sa biir communication rek parce que mbër dina la sërëxal benn affaire ne la 10 minutes laa la may nga ne ko 10 minutes làmb bi bu ñu ne automatiquement yow 10 minutes yi bi la mayoon ngay xalaat yow fekk moom nekkul foofu mu ngi feneen voilà moo tax mbëri nan ñu muus et puis du ay conseils yu leen di conseil ñu bàyyi seen xel bari ne dañ jàpp ne làmb wax kese la làmb stratégie la te stratégie bi ñu ñëw ci signature day dem ba ci biir làmb ci c'est très important Luis dañ koo mën daan ko jàppuñ ko ci mystique naan lu doon deful dara gis nga bu daanoon moom dañ naan moo mën sawaay wala boog dafa am gàllaaj mais dañ koo daan na dem defaruwaat xam ne xale la avenir am mu ngi ci ginnaawam mbooloo ma di ngeen bàyyi la waaw non xam nga làmb kun daan nga bàyyi kun daan buñ la tegee micro nga ne bàyyi naa mais boo demee seen ginnaaw xam ne yow liy defar sa ceeb ak sa ceeb bu mbokk làmb la di nga dellu si waat bëri bu kenn fontoo làmb ji mu ngi fi te du fi jóge boo bàyyee ñu jaay dañuy continuer mais liy defar sa ceeb ak li la may nga toll fii ba ñu mbooloo topp la mbooloo moom la yaakaar liy tas seen yaakaar du daanu bi nga daan liy tas seen yaakaar mooy bàyyi bi ngay bàyyi est-ce que gox ba nga dëkk ngeen amati mbër defar leen seen xel mi te dellusiwaat xam ne li ngeen nekk liggéey la job la moom ngeen am amoo leen beneen boobu bàyyi loo def dellusiwaatal amoo beneen métier làmb nga am daanu bu mu tax du xas du dara ki la daan da laa war a daan ki la daan mooy mbirum Ndakaaru ki la daan mooy Ada Fass kuñ ko booleel doo nelaw bàyyi ci xel bu baax te dellusiwaat liggéey sa liggéey. da ngay Ada yaa ngi koy wax léegi dafa ñëwaat dafa maanaam ñu ci bañ noonu Ada dañ ko soirée la Ada du nekk champion mais day mel ne léegi dafa changé carrément day mel nag da doon waxtaan ak moom wala peut-être moom moo de ba xam ni tey am nañu yaakaar ci moom parce que boo xoolee mentalité Ada léegi dafa doy waar. xam nga waxoon ñëw na sa émission man la Ada Fass maa ngi gis ci moom la nga xamante ni moytuwul dara dina ko dal. c'est vrai xam nga waxoon nañ ko fi. avant ñu ko jàpp. très bien yàggul dara ñu jàpp ko man li ma lay wax du ñëwagum nee naa la Ada Fass mbër la ma nga xamante ne man dama ko gëm parce que dafa doon xale ba nga xamante ne talent bi mu am ak doole ji mu am ak yaakaar bi mu ñu yaakaar ci moom bu tegee ci mbirum yoon rek day dem yoonam soirée nag yàqul kenn bu ci boo amul làmb mun nga dem béggee dem sa yoon mais juste que boo amee làmb toogal étiquette sa làmb bu jaree ay benn 6 mois wala 2 mois bi nga xamante ne am nga ko làmb nga toog nekk say entraînement toog ci sa kër déglu ay conseil teelu tëdd am nga lépp sa biir kër am ngay soxna am nga lépp kon toogal xoolaat sa bopp liggéey loolu laa la waxoon ci Ada Fass te bu ñu ko defee gis nga affaire bi ni mu demee quoi. léegi fan la jëm Ada Fass lan moo nar a nekk ci kanamam. li nga xam te ne moom la war a yaatal parce que ku ne xam na ni tey mu ngi prouvé ci defar la jóge mais daan na ki nga xam te ni tey peut-être bokk na ci ñu ëpp supporter ci làmb ji. mais gis ngeen Diop de nee na ñoom ñaar combat la ku ne xam ne Diop borom soow bi am na mbooloo te ñëpp bëgg nañ ko te mën na bëri est-ce que jàpp na ne noonu combat. Ada Fass wóoru ko mbooloo Ada Fass ci kaw la jëm Ada Fass Modou Lo la war a dajal. non c'est vrai man dama lay wax li war a nekk moo war a nekk xam nga tey Modou Lo di fi nekk rek mel ni ku aji màkk wala nekk ku jëm màkk di ñëw wala. wax na ko waaw non mais moom du sëriñ moom mbër la na tooyalaat ngembam dellusiwaat may booy yi sens Modou Lo bu ñu fontoo suñu roi des arènes nga yor man mii doomu Parcelles laa comme yow Parcelles gi laa dëkk fi laa yeewoo mais dama la ne doomu ndey tooyalaat sa ngeen bu ñëw ci biir làmb ji may booy yi sens li la tereel bu ko bàyyi ginnaaw mais bul toog sa kër rek ne may roi des arènes mais kan ngay bëreel. mais léegi mu jël Sa Thiès wala mu jël kaw ci gis wala Ada Fass. waaw xam naa ne pour mu jël Sa Thiès du yomb ndax kër googu xam naa kër googu da koy muslu mais na jël Ada Fass. waaw na jël Ada Fass parce que Ada Fass moom tey yaakaar naa ne bu doon mayee sa Ada Fass lay may kon na jël Ada Fass. mais que boobu yombul ak kii gënul. kan. Sa Thiès gënul. waaw non xam nga problème bi mooy que yomb naa bu yombul bu jógee ci Ada Fass mun na dem ci Sa Thiès wala mu jël Sa Thiès dem ci Ada Fass mais yaa ñoo taxaw buntu këram di ko xaar te daje nañ wax na ko daje nañ Côte d'Ivoire mu ñaan ko ne ko may ma revanche léegi nag Modou Lo na may xale bi revanche bëri parce que lamb parfois il faut ñu comprendre que ne ñaar moo am ci lamb mooy nga may nit ki chance wala lamb boole leen. léegi Modou Lo kan la ko lamb boole. lamb boole na ko Sa Thiès lamb boole na ko Ada Fass ñaar ñoom mënu cee génn lamb boole na ko Sa Thiès lamb boole na ko Ada Fass ma yokk ci keneen boole na ko Tapha Tine parce que mos a bëri Tapha Tine. nee nañ dafa ragal Tapha Tine. waaw mais xam nga problème bi mooy que Tapha Tine parfois li tax mbër yi di ko daw mooy que daan koog ñàkk koo daan du am benn coow bu mu lay jural comprendre nga yow tam mbër yi di ko xaw a daw parce que mu ngi mel ni
nga nekk sa yoon rek benn weñ ñëw nga falax ko dañ naan falax na weñ bi rek comprendre nga coow loolu la Tapha Tine amul. yëpp nga Tapha Tine non du question yëpp Tapha Tine mais damay wax comme tey ni ma koy imaginer rek comprendre nga tey par rapport ak boobu bi ma xëyee ñay ak boobu bi ma xëyee weñ bi benn weñ day ñëw rek naaw ñay da nga koy laal ñu xam ne laal nii lay def day très bien voilà léegi dollar la léegi nag day yéeg ko wàcc mais tey mu daanoon benn saakees mu jëloon benn saakees wala mu jël benn ku ci mel ni Ada Fass loolu coow lu réew lay jëli ci réew mi Liss Ndiago waaw mais Liss Ndiago wàcc na Liss Ndiago nekkatul foofu mun na nag baaxaayam bëgg a yëkkati Liss Ndiago mu yëkkati ko mais lamb bi ñu ko booleel Ada Fass la ak saakees ñoo la ko lamb boole te mënoo cee génn ñooñu fexeel may leen sens xale yooyu sa Balla Gaye yaari mooy daan Siteu bu ko daanee bu ko Balla Gaye laajee loolu mooy combat royal waaw ñoom foofu tey par exemple xam nga tey moom nee na du bëreeteeg Balla Gaye gars yi loolu la ñu wax du bëreeteeg Balla Gaye waaw est-ce que Modou Lo moo ko ay famille mën nañ ko wax wala dara affaire maa ngi dégg détails yooyu mais l'essentiel bi mooy que maanaam lamb tey foofu mënu fa génn mënut a génn ci Balla Gaye mënut a génn ci Siteu mënut a génn ci Sa Thiès mënut a génn ci kii ku ci mel ni Ada Fass parce que ñooñu ñoo nekk ci lamb instant bi ñoom ñoo ñuy briller waaw te lamb parfois nga bëri ñuy briller moo gën bala ngaa wàcc ci suuf feneen di jël ñeneen. parce que ban moo ngay adressé sénégalais yi. ak Baye Ndiaye mi nga xam te ne moo tëgg lamb ji. ak sénégalais tey ñu ci bëri na lamb agression bi daf ci bëri dañuy këf xale jigéen ñi di toj oto jàmbur yi te lamb dafa neex parce que dimanche ñëpp dañuy sañse samedi bi gisoo dem ñëpp dañuy sañse ñuy jaay bu dem seetaan yi lamb ji xam nga mais yenn affaire yi ci yam ban message nga leen di adressé. waaw ñu créé rek lamb police lamb lañ war a créé. police lamb mooy maanaam ñu am benn police ba nga xamante ne tey bu ci lamb la nekk mooy que lamb lay protéger mooy tey bu mbër mi bëree ba pare ñu def benn convent ba nga xamante ne ci police lamb lay jóge ñu gungeel mbër mi ba ci këram et puis police lamb boobu ñun policiers yooyu ñoom ñooy nekk ci biir lamb ji ba ci mbedd yëpp fi lamb ji am goxaat bi yëpp ñoo fay partage seen teg fa seeni oto sécurité foofu. parce que gis naa police nationale. ak gendarmerie. gis naa ni ñu jàpp ci affaire yi. moo xam dañuy ànd ak mbër yi. dem jëli leen seen kër def leen convoi seex oto mbër mi. xam nga bu ñu paree tamit noonu la ñu yóbbuwaatee ñu ne liggéey boo xam te ni liggéey exceptionnel la. te ku ne xam ne dafa metti ndax violence bi ci am te lii nga aussi tamit message bi important la boo xam te ne peut-être. bu ko ñenn ñi déggee yenn promoteurs yi dinañ ci bàyyi xel ak képp koo xam te ne liggéey ci làmb. waaw xam nga biir làmb ji stade bi ñu tabaxal mbër yi dafa am benn poste police. poste police ba nga xamante ne ci ñoom ci sécurité boobu la ñuy dox et puis ci biir làmb ji fi ñu defar mbër yi pour ñu fay bëri arène bi dafa am ay caméra surveillance yi nga xamante ni fépp foo toog ñu ngi lay gis ci biti làmb ji ci stade bi ba dem ci kaw dafa am ay caméra yi nga xamante ne foo defee affaire bi ñu lay gis parce que il faut ñu tollootul ci nit di génn def sécurité mais léegi dañoo toll ci yenn réew yu développé yi nga xamante dañuy jël fépp daf fay caméra ba fépp fu nit nekk boo ko defee la wartu def nañ la mën a jàpp il faut ñu jub ci côté boobu et puis ñu leen di féliciter ci leen def lu baax la mais ñun suñu liggéey ñu ngeen ko war a def police bu jëlu sécurité comme mooy jël sécurité réew mi mais que tamit sénégalais ñun ñoo war a changer suñu mentalité xam ne lii sport la dëgg la mbër mi dina ci gagné ñi ànd moom dinañ ci gagné comprendre nga mais ñu changer suñu doxalin maanaam gën a yeddaat suñu bopp parce que tamit yenn coono yi teg police yi ak sa nawle liggéey ba wàcc nga di ko kar nangu yëfam est-ce que tamit ñàkkul sénégalais yi ñoo amul civisme en vrai waaw mais xam nga loolu mënoo ko jëlee parce que dëkk boo dem am na loolu agression yooyu am na fa maanaam tey boo demoon Marseille tey xam nga tey moo gën a développé Sénégal ci France la mais tey da ngay gis agression yi nga xamante ne tey ay nit ñoo ko fay créé yoo xam ne sa dëkkul sax si dëkk bi ay naar la ñuy doon comprendre nga maanaam agression am na fépp mais juste que ñu organiser wala boobu ñu ut sécurité bu doy ak tamit nit ki nga xamante ne yaa ngi génn moment làmb nga ba yooyu naka la làmb di amee ngay génn foo jëm ñoo xam ne amuñu information waaw mais tey wala ñuy liggéey ci alentour làmb waaw mais tey ñu toog ba làmb ji jeex ba mu guddi wala benn affaire wala ñu jéem a ñu may leen benn temps teel a liggéey teel a wàcc ñu di si kër loolu solution la tamit bu demee ba làmb tey di ñàkkal nit ñi seen liggéey mais loolu aussi tamit est-ce que tey ñu ci bëri tey heure bi ñu ko def tey ñu ci bëri noppal na leen mais teewul ba tey agression day am waaw mais xam nga problème bi mooy ba def ko 18 heures Salim kii def lu bon mënoo fexe ba du def lu bon mais l'essentiel bi mooy que ñu jël sécurité réew mi Sénégal sécurité bi mu war am amu ko tey Sénégal tey li gën a garaaw mooy que tey boo fi génnoon tey di dox mën nga dox fii ba Dakar doo gis policier bu taxaw wala policier bu taxawee benn oto lay xaar wala particulier pour encaisser ko comprendre mais juste que dañoo war a def policier yi nga xamante ne dañuy xool kaaraange askan wi tey xanaa xamuloo tey par exemple tey biir Europe di nga dox ba sonn te doo fa gis agression wala di nga fa gis agression wala boog doo fa gis accident
accident yu bëri doo ko gis parce que day leer que ne takk der yi ñu ngi ci kaw tali bi te ñu ngi xool nit ñi ni ñuy doxee ni ñuy waxee comprendre nga léegi nag sécurité réew loolu la il faut tourner gis poste police wala foo tourner nga gis policiers yi ci mbedd mi loolu c'est pas ne day faj lépp mais dina wàññi lu bari quoi. daal am naa mbégte bu baax lan nga tàggatoo mbokk internet. waaw maa ngi lay nuyu di la bëggee rek naan coowul Sénégal di ngeen dellusiwaat ndax làmb ji bu jeexee li ma wax dinaa ko tegaat sama loxo pour mu gën a leer. Balla Gaye dina daan na jëli waaw maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di rafetlu seen liggéey di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen jàmm jaajëf.